comme def nañ ko Thiès à 3 reprises 4e bi nañ ko jéem a dugal ci département bi ñu koy dugal ci département bi aussi du xëccoo du yëkkati loxo ne da nga bëgg c'était une simple proposition su ko keneen bëggoon ci département bi te teewit ma bàyyi ko ak moom parce que loolu la ñu àndee kon ma leen ci félicité waa Thiès ñi teewoon nungul nu ko tamit fas yéene àndandoom ñun nit daan àndeek ñoom ndax defe naa ne bu ñu nee mobilisation rek département ko moom te fu ñu mës a nekk di organiser fekk nañ leen fa àndandoom ñoom ba mu jeex ñoom itam ba journée bi génnee Thiès jëm ci département bi ba léegi ñoom dafa mel ni ci département bi lañ dëkk ñoom ñii dañoo génn Thiès complètement ñëw ci département bi fas yëg ko yéene ànd ak ñun dañ daan ànd ak ñun dem kon loolu jar naa sant yàlla. waaw kay mu ngi noonu ginnaaw ay kàddoom moom la présidente madame Mbourou Dieng dañoo jox kàddu gi mboolem jigéen yu fa nekkoon te bëgg a wax ñu indi ay commentaires rafetlu jotaay bi poser ay questions ñu tontu leen ci ñuy waajal bés bi fas yéene def mobilisation bu am doole direction Khombole. Cette journée est placée sous le haut patronage de son excellence monsieur Macky Sall président de la République du Sénégal joxe dig daje samedi 23 avril 2022 à Khombole pour la 4e édition de la journée de solidarité ci noonu la ñu lever séance bi.